bismillahi irrahmani irrahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki MT TV ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq. xam naa di ñëw di leen baaxee secret boo xam ni moom li ko tax a jug mooy wàllu alal, muy xaalis. ba tax na képp ku nga xam ni yaa ngi koy jëfandikoo, yàlla subhanahu wa taala dina la yombalal ngay am alal ci jamono bu ne. moom doo tàqaliko ak xaalis mukk nag. secret bi nag secret la bu nga xam ni moom ku ci yàlla jotale rek am nga sens, ndax secret la bu boroom asraar yi fonkoon te daan ko joxe ci lu seer. secret bi nag mooy li ngeen jàkkaar lool ci papier bi. ginnaaw bi ñu defee bismillahi rahmani rahim mu def faida suñ ko waxee mooy loo xam ni njariñ la nag fan la jëm. mu ne liman araada an yajidal maala, ci koo xam ni dafa bëgg am alal di am xaalis. al maal mooy am nag buñ ko waxee du xaalis dongu sax, waaye matériel la nga ci biir, lépp nga ci biir. nee na fii kulli waxtin, ci waxtu wu ne dafa bëgg di jàpp alal waxtu wu ne. min yeddi nasara wal yahud, ci loxo nasaraan yi ak yahud yi. moo tax secret bi rawatina mbaaxaayam rawatina ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di jëflante ak ñi nga xam ne ay nit ñu weex lañ, ay tubaab lañ. wa aydil agniya al kubara, ak it bëgg di am alal fu mu toll ci loxo boroom koom yu mag yi, ñi nga xam ne dañu yàlla def leen sédd alal. secret bi lan la? an taktuba suratul fatiha, dangay bind suratul fatiha. léegi baada kulli ayatin minha, diggante aaya bu ne ci fatiha nga bind ci aaya bi te mooy summa qabatnaahu ilayna qabdan yasiran, ba fatiha bi jeex. summa suratu sarxi kasalik, nga bind suratu alam nasra, moom it diggante aaya bu ne nga def ci summa qabatnaahu ilayna qabdan yasiran. summa suratu kawsara, mooy inna ataynaaka al kawsara, moom it kazalika diggante aaya bu ne nga def ci aaya boobu te mooy summa qabatnaahu ilayna qabdan yasiran. suratu nasri kazalik, mooy iza jaa nasrullah, moom it nga bind ko diggante aaya bu ne summa qabatnaahu ilayna qabdan yasiran. su ko defee xata yatimul fatiha, noonu nga koy def ba fatiha bi mat. taktubu aydan, nga bind ba tey allahumma salli ala al mawsuuli bil juudi wal karam, mi salaatu bu tedd boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga bind ko 77 fois, muy adadu walillah. su ko defee nga daal di wut nag juróom ñaari xeeti parfum yu bokkul, mooy sab'ata anwa ak tiib al muxtalif. nga sangoo ko ci diiru juróom ñaari fan. su ko defee di zikkër nag salaatu bi te mooy allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karam. nga koy sikkër 77 fois wala 777. incha allahu rabbi képp ku ko def ci kàttanu yàlla dina ko may alal, te it jamono bu nekk dinay am alal, dina yomb ci moom, surtout ci loxoy nit ñu weex ñi. incha allahu lii secret la bu nga xam ni moom képp ku koy jëfandikoo tara al ijabata ayaan, da nga gis njëriñam bu baax a baax ba danga dem ba dootoo soxlaal kenn dara, te lépp loo am comme aajo dana faju incha allahu rabbi. su ko defee loolu lañ leen doon baaxee ci seen bi di MT TV. ñu ñaan mbokk yi ñoo ko abonné ci chaîne bi.